asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ngeen déglu mbokk mi nga xam ni jaahilun mu rakkabul jahli moom itam ci juhalaaw yi la bokk parce que bu ngeen déggee waxam ji rek ngeen xam ni kii sorewul ci liir ci téere yi waxuma jàng de liir rek ngeen déglu. ñu tudde as-sadlu mooy wàcc ay loxo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon fekk ku koy def da koy laaj yow looy def nii mun ko da ngay julli mun ko sa loxo yi nag nu mu demee nii. mbokk yi dégg nga nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon koo xam ni day julli di wàcc ay loxoom danaan ko lii lan la jëf ubbi leen seen xel yi nag ubbi leen xel yi man bu ma yonent bi laajee sallallahu alayhi wasallam ni ma lu tax nga julli say wàccee say loxo dama naa man kët yàlla moo ni ma jaarale ko ci yow ni xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa quumu lillahi qaanitiina yàlla moo wax ni bu ngeen dee julli jóg leen taxaw julli te ni ñu yàlla bind ci taxaw nag mooy ay loxo yu yooru waaw yaa rasulullahi man day bu ma gisoon foo ma ne bankal say loxo ma bank samay loxo te ñi ma wax ñi ma dégg ñi wax ni bi ngay julli da nga daan bank say loxo seen wax yooyu amul ci benn boo xam ne si bu wér la yàlla dafa ñu jóg leen taxaw julli ñuy jóg taxaw di wàccee suñu loxo boo ni ñu woon jóg leen taxaw julli bank seen loxo boobaa ñu def ko ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee fekk benn waay buy julli bank ay loxoom mu fekk wàcce ay loxoom kan lañ war a laaj kan la war a laaj parce que yonent bi niwul mukk bank leen seen loxo kon kay ki ñu war a laaj mu war a joxe ay preuve mooy ki bank ay loxoom jóg leen taxaw am ñu taxaw bank seen loxo am ñu taxaw wàccee seen loxo bala ñoo laaj ki wàccee ay loxoom moom dafa taxaw wa quumu lillahi qaanitiina ki bank ay loxoom nag lañ war a laaj yow lii nga wax fo lii nga def bank sa loxo bi ana preuve bu ko defee mbokk mii du indi benn preuve ngeen déggul beneen waxu jaahil bi mu wax nag. nga ne ko lii de ginnaaw la fi xew ginnaawam la fi xew sallallahu alayhi wa sallam même yenn madhab yi lu mel ne al madhab al maliki ñi nga xam ne ñoo dëkke misra képp parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fi indi parce que Ibnul Qasim ci al Mudawwana ci soxnoon li mu bind moo fi indi li nga xam ne moom moo di al sadl mais ñi. beneen riir a ngokk xam nga ki liirul Mudawwana liiru ko liirul Mudawwana parce que bu liirul Mudawwana du wax loolu Ibnul Qasim indiwu ko fi de Ibnul Qasim dañu koo laaj Malik lan la xam ci affaire teg loxo nday jël ci loxo càmm Ibnu Qasim daal nii man de ba ma ko laajee Malik daf ma ni teg loxo nday jël ci ko loxo càmmoñ xaw ma ko ci julli farata ci julli naafila laa ko xam te sax na fekk taxawaay ba yàgg kon lii waxu jaahil la. xam ne ay ngiru imam Maalik lañ nekk dëkk woon Madina ñoom ñëpp li ñu xam mooy alqabdu parce que ci xadisu Abdul Karim ibn Abil Maxaariq bi ñëw ci al Muwatta sama xel maa ngi tey nag xool Abdul Karim ibn Abil Maxaariq kooku nga xam ne si boo demee ci téere yi rek dañ bandi la woon xam nga baatu bandi waxuma ko de téere yëpp li ñu wax dañuy Abdul Karim ibn Abil Maxaariq al Basri daif bi ittifaaqi al muhaddisiina maanaam dinaa leen defaral beneen audio boo xam ni li ñu wax ci Abdul Karim ibn Abil Maxaariq daif tey moom xoola du saxaaba du taabe Abdul Karim ibn Abil Maxaariq daan ni min kalaami nubuwwa déglu leen ma wax leen xadis Abdul Karim bi an Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abil Maxaariq al Basri annahu qaala min kalaami nubuwwa xoolal Abdul Karim niwul yonent bi ne niwul saxaaba leen moom moo ni min kalaami nubuwwa lan mooy min kalaami nubuwwa waxul min kalaami nabii de min kalaami nubuwwa idaa lam tastahi fasna maa shi'ta boo dul rus la neex defal loolu moom lu wér la mi ngi ci Saxiixul Buxaari léegi nag mu dem teg ca wa wad'ul yumna ala al yusra maanaam min kalaami nubuwwati idaa lam tastahi fasna maa shi'ta ba pare ni wad'ul yumna ibaara bi ci boppam jubul kon xadis bi du xadis parce que amul turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul turu saxaaba ba pare moom mii Abdul Karim ibn Abil Maxaariq al Basri nag ab bandi la woon kooku moom Malik sax nee na
garrani Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri bi kathrati bukaa'ihi fi l masjidi man defoon naa dana tudd keneen waaye dana fi bàyyi Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Malik ci boppam téeréem qabd la fa indi ci xadisu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq. xoola téere Malik amul qabd amu ci wallahi téere Malik amul qabd parce que bu dee kaan naas yumruuna du xadis parce que àggul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax nañ ci ba tey bu dee bu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq xoola xadis boo xam ne amul tur yonent bi an Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abil Muxaariq annahu qaala min kalaami nubuwati ida lam tastaxi fasna ma chita wa wadu yumna ala al yusra kooku xadis boobu jubul wax ji jubul ba pare amul tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ki ko wax ab bandi la. Maalik mi ñuy topp nga xam ne benn téere la bind muy al Muwatta lii la fa def moo tax naaru gànnaar ba sunu sëriñ sa Imam Malik nag moom loolu wax naa leen ko ba tàyyi mbokk mi xaw ma kan la mais ngeen waxal ko ngeen ni ko Mouhamadou Lamine Sall nee na li nga wax du téere du xam-xam damay bañ mu jàll nit ñi dégg ko daal ni am na ko wax xoola Ibnu Qasim mi mu wax ni moo indi sadlu Ibnu Qasim indiwul sadlu de dafa ni laaj naa Malik ni xabdu day xawma ko ci julli farata taalibeem yi nekk Madina bañ ko laajee daf ñu leen dañ ko ashab moo ko laaj ni ko man da damaa gis benn waay bu julli taf loxo ndaje ci loxo càmmoñ imam Maalik ni ko laa ba'sa loolu mooy qawlul madaniyyiina Ibn Abdul Barri dafa ni laa ba'sa googu mooy qawlul madaniyyiina gaa yi nag firee ko daal ni xabdu mooy qawlul mooy amalul madani abadal abidina Abdul Karim ibn Abil Muxaariq Basri kooku daal waroon naa seexul sax di ko tudd waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon laajte fekk kenn benn waay bu julli wàccee loxoom ak kuy julli xabdu kii julli xabdu lañ war a laaj li ngay def foo ko teg parce que kii sadlu moom dañ naan ko yàlla moo ni wax quumu lillahi qaanitiina ci sallallahu alayhi wa sallam waxuñu def loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ loolu de moo tax waaye bu dul woon loolu kay yow de loo ñu sant ñu def ndax wa maa aataakum rasul faxuduuhu te falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim waaye yàlla dafa ni jóg leen taxaw ñu xam ni jóg taxaw mooy samp say tànk say bopp jëm kaw say loxo yooru yow nag boo ni ñoo bank leen seen loxo ñu bank suñ loxo waaye amul fenn fu ñu gisee nga waxee ko lii daal léegi laa ko gis ma ni naa ko leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.